Auzubillahi min asheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa alihi ajmain waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëñ Abdou Khadir maa ngi lay nuyu di nuyu mbokk ñi nga àndal yëpp di nuyu sëñ Abdou Lahad mi nga wuutu ci jataay bi di nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi bàyyi xel jataay bi di mbokkee daayira bi ci taxawaay yu am solo yi ci liggéeyu yàlla bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci keppar ñoom bi radiyallahu anhu di ñaan yàlla li ñu fi dajale lépp doon njëriñ nekk aw yiw. jërëjëf sëriñ Mbacke kon sëriñ bi ñu daal di jublu ci jotaay bi incha allah laaj bi ci jiitu kii dafay laaj ne kii ab jullit la boo xam ne dafa dem ca réew ma ñuy wax Amérique bëgg a am seen nationalité nee na nag loolu tax ba mu taxaw waat bëgg a signé ne lépp loo xam ne rek bépp taxawaay boo xam ne Amérique dana ko taxaw jëmale ko ci beneen état wala ci beneen nguur dana ci ànd ak ñoom ak donte sax day taxawaay yoo xam ne wala boog day xeex boo xam ne day jëm ci diggante Amérique ak réewum boppam waaw moom daal ab jullit la bëgg a am nationalité tax na mu bëgg a waat bëgg a signé ne lépp lu Amérique di def rek dana ci ànd ak ñoom wala sax mën nañoo jël beneen réew bu Amérique réew mi mu nekk rek waaye du réewum jullit ak donte sax day jëm di xeexi maneen réewum jullit ndax loolu dagan na wala dëggan jërëjëf sëñ Abdou Khadir bu fekkee dégg naa mbokk mi li muy laaj mooy daal moom daa bëgg bokk ci américains yi ci ay këyit ba tax mu jaral ko luñ nekk mu ne ca bu ñuy tooñ it mu ànd ak ñoom tooñ bu dee loolu moom saa bu signé loo xam ne saa bu ñuy tooñ mu ànd ak ñoom tooñ loolu taawun alal ismi la dimbalante ci bàkkaar ab jullit du jaadu ci moom muy ànd ak kenn ci lu dul noona rawatina bëgg a dëkk foofa nga bëgg a dëkk foofa li ëpp ci nit ñi day mel ne seen wërsëg lañ jàpp ne foofu lay ëppee te xamu ne wërsëg moom ba ko yàlla bindee da ko mooñaale nit ki fu mu mën a nekk ci àdduna la yàlla wërsëgal ci moom dana ci jot du faatu mukk te jotu ca wa maa min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha fu mën a nekk ci àdduna kon ab julit dañ koo sant mu fàggu winu rafet yonent bi alayhi salaam daa waxoon ne ittaqullaha wa ajmilu fi talab fa inna nafsan lan tamut hatta tastakmila rizqaha na ngeen ragal yàlla na ngeen bàyyi xel yàlla te rafetal bu ngeen di sàkku bokk na ci rafetal booy sàkku nag bu mu la tax a def lu bon bu mu la tax a juboo ci ak tooñ kon du dagan mukk ci ab julit réew mu mën a doon bu bëgg faa dem wala bëgg fa dara tax mu nangoo sañe ne bu ngeen di tooñ ma ànd ak yéen ci tooñ gi jaarul ci ab jullit te it nag amul njëriñ ndax du soppi ci li yàlla namm ci moom ba ko yàlla bindee am na lu mu bind ci wërsëgam ne fu mu mën a nekk ci àdduna balaa faat dana ci jot am kayiti réew moom ak men réew ak mu toog ci réew ñoo ci yem kon jërul ñaaw ndax du soppi ci dogal bi dara te bu ko defee signé benn mu daf lam signé daf na ñaawteef wala defu ko wax na lu wéru lu ci nekk ñaawteef loolu la jullit da ko war a moytu sëñ Abdou Khadir jërëjëf sëriñ Mbacke yaakaar naa ne tontu boobu laaj na kon daal dabu sa wërsëg ak itam jàpp ne sa wërsëg fenn ci benn barab rek la ko yàlla yamale loolu jàpp naa ne ñaaw njort la ci suñu borom waaye it ñaawal aw fàgguwin la comme ni nga ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne na ngeen di ragal yàlla waaye di rafetal ci ni ngeen di fàggoo kon yaakaar naa tontu bi leer na kon dara jaru ko ci àdduna ci di lëkkaloo ak nit ki ci ak tooñ ak loo nit kooka wala boog réew moomu lu mu la mën a jëriñ wala boog lu mu la mën a xëccal ci ay intérêt kon yaakaar naa borom laaj bi tontu li leer na ñaareelu laaj bi kii dafay laaj ne wanag yi wala toilette yi nga xam ne ñoom lañu bootal jumaa yi ñooy nekk ci wetu jumaa yi wala boog ñooy ànd ak jumaa yi jàkka yi ndax ku fay dugg ñu lay fayyi ko an ko fa dugg da nga fay juróom wala ñaar fukk wala yu mel noonu ndax dagan na wala dagan waaw xam nga bu fekk li doon cosaan sëñ Abdou Khadir mooy jàkk nekk waqfu nga xam ne marafiq yam soxla mooy yañ fay soxla yëpp di ko jariñoo ci ay wanag ak ay jàppukaay yëpp day am ñu ko gàddu wala boog jàkk ji ànd ak lu moom loo xam ne mën naa taxaw loola bu loolu amul nag nit mën naa defar ay wanag ci wetu jàkk daf fay jàppukaay wax ne fii nag ku fi dugg da ngay fay loolu am na ci jàkk yi waaye am na sax ci yeneen barab
garage yeeg yooyu dañ fi am marché xam naa fii foo xam dañ naa la tuur ndox juróom tuur dugg fukk kuy tuur ndox juróomi dërëm ngay fay booy tuur dugg fukki dërëm ngay fay ndax loolu day mel ne loolu noonu am na ku yore liggéey boobu ci lañ koy fay moo koy defaraat di ko setal bu ndox manqué mu wut ndox andi fa kon ab liggéey la boo xam ne dañ laa jox benn xidma lañ la defal fayu la ko xëy na nag bu fekkonte ne jàkka jee ko moom te mën a yor boppam moom loolu li doon cosaan yooyu dañ koy gàddul nit ñi waaye loolu la ñu am barab yoo xam ne jàkka ji amul doole xëy na loolu muy fayu ko nit ñi ci dem ci wanag wi ci lay defar wanag wa wala ci lay fay ka ko saytu su boobaa nag loolu jàppalante ci lu baax la dëgg la jàppalante ci lu baax la te léeg-léeg du mën a ñàkk comme ni nga ko waxee ndax yaakaar naa yëmul Sénégal rek waaye am na sax ci réew yu baree bari yoo xam ne yenn bare bi ko fa dem boo bëggee def lu mel noonu boo bëggee fa ci aajo day am benn prix bu ñu la laaj boo xam ne day sémbul lay doon rek ndax xam nga juróomi dërëm wala fukki dërëm loolu bariwut tey dana dimbale ñi nga xam ne ñooy nekk ci barab ba di ko saytu mbokk mi moom dafay laaj ne kii ab jullit bu jigéen la ndax sañ naa dugg ci jàkka te laabut ak itam jigéen joo xam ne du ab jullit ndax may nañ ko mu wisit juma mu ziyaare ji juma waaw laab gi de xam nga laab ci lislaam laab gu mag am nag gu ndaw bu dee jigéen joo xam ne sangoo ko war moo xam sangu janaaba la wala dafa amoon mbërëg wala meret mu set te sanguwut wala boog setagut ñooñu moom dañ leen tere juma jigéen bu doon i'tikaaf tey ci jàkk ba mu mbërëg feeñu ko day génn jàkka ji bu ko nifaas daboon noonu bu ko janaaba daboon noonu dañuy tere kum ne ci moom mu dugg jàkk muy góor muy jigéen dañuy tere kum fekk ci jàkk ji nga wéy di toog ci jàkk ji lahum ngant am nit koo xam ne ay sàcc wala ay ñu jubari ñoo ko doon dàq te làqutu jàkk ji rek fi sës kooku doonte dafa yore xaydu wala nifaas wala yore janaaba sañ na dugg jàkk ji ngir làqutu sañ na faa toog bala muy ragal dem waaye bu dul loolu nag moom ñu dañ leen di tere dugg jàkk loolu nag bokkut ak ku jàpp warte jàpp kooku moom terewuñ ko dugg jàkk doonte li gën nag jàkk soo koy dugg yóbbaale fa jàpp ndax nga mën a julli tahiyatul masjid bu dee waxtu wana fil dagan waaye nag koo xam ne moom sangoo ko war kooku moom dañ koy tere mu dugg jàkk ci coobareem dañuy tere it mu sax ci jàkk loolu jullit amma ku dul jullit nag moom muy góor muy jigéen dañ koy tere dugg jàkk loolu mooy mazhab Imam Malik maanaam ku dul jullit du dugg jàkk allahumma aajo masalan day ab liggéeykat boo xam ne lañ ko fay doyee moo ko fi man wala moo ko fi dàq wala boog moo ko fi gën a yombule masalan tey ab technicien la wala ab peinture kat la wala ab defarkat daal la boo xam ne lii jàkk ji soxla moom rek moo ko fi man kooku mën nañ koo may mu dugg ko defar loola ñu fay ko ñu koy fay naka noonu bu dee am na ñeneen ñu ko mën waaye moo leen ko dàq wala am na ñoo xam ne moom ñoom ñoo ko yem waaye moo gën a yombule yomb gu fis sax yooyu moom ngànt la yoo xam ne mën nañoo may kooka mu ñëw defar loola amma dugg di wisit nii yeeg di seetaano yooyu rek moom jàkka màggaayam weesu na loolu sëñ Abdou Khadir ok jërëjëf sëriñ Mbacke kon daal bu ñu ko déggee mooy jigéen joo xam ne ab jullit la balaa sañ a dugg jàkka te yorul laab gu mag day fekk mu am ca ngànt ñaareel bi it mooy ku dul ab jullit moo xam muy góor moo xam muy jigéen duñ ko may mu dugg ci jàkka lu may aajo ñeenteelu laaj bi kii dafa wax ne diggante ñaari way dencante yi dañoo am ay jafe-jafe dañoo nekk ci ay jafe-jafe tax ba soxna si dem ci kër waajuram kër baayam bi mu demee baay bi takk taxawal borom kër bi ne ko danga koy may baat borom kër bi may ko baat ñu dem ba am ñetti weer borom kër bi tasewaat ak soxna si daal di booloo ak moom waaye bi muy booloo ak moom nag da cee yéene fayli jigéen ji fekk na booba baayam tëkku na ko ne ko boo delluwaatee sa borom kër bii danaa dugg ak yow àdduna ak àllaaxira tax ba ñimiwutu wax baay bi dara ñimiwutu ko wax ne ko moom borom kër bi daal daje woon nañ muy laaj ndax sëy bi mi ngi compte wala comptatut waaw xam naa danañ ci xool ñaar fase mi mu ko fase woon ban xeetu fase la bu dee fasem payli la nañ ko nangu waaye bu dul fasem payli nag sëy amugu fa ndax bu dul fasem payli ngir sëy bi wéy dañ ko war a fasaat joxewaat ten dañuy joxewaat ten ñu fasaat ko te loolu bàyyam mënu caa ñàkk doon dara wala ku taxaw taxawaay bàyyam waaye bu fekkee fasem payli nag te mooy benn yoon la ko fase yéen ci menn fase ñaareel bi ñetti weer la wax ndax idda ji jeex na wala jeexul
am na muy demee ñetti weer idda mën na cee jeexit nag ndax bu dee jigéen joo xam ne ci ay laab lay iddawu fii ni mën na koo fase ci xaala boo xam ne ci laab la nekkoon jotewu ci ñu toog tuuti bu gis baax day daal di wàññi genn laab kooku balaa ñetti weeree mat idda mën naa jeex waaye bu leeree kon ne idda ji jeexut te fasem payli la kon loolu mu def bu ko xasee def nekk yoraan na soxnaam ndax fasem payli bu ko góor gi di fayli day wax rek maa waxoon génn naa ci bu jaxasoo moom te yéene ca fayli la loolu nag duñ ci déglu ndigalul bàyyi wala ndigalul sax soxna si ndax ba tey sëy bi daa jeexagul fasem payli jigéen boo ko fasem payli sëy bi jeexagul bi dalil ñaar ñi ko seq ku ci njëkk faatu ku ci faatu te idda ji jeexut sama morom lay doon ki yor ñeenti soxna fase kenn fasem payle mënatu takk soxna fi mën a guti takk soxna lu dul idda ji daa jeex kon day mel ne buum gaa ngi ko fa tey kooku nag saa yu ko neexee delloosi ko moo xam neex na bàyyi moo xam neexut bàyyi kon bu wéree ne fasem payli la te idda ji jeexut ñaare yi ma war a wóorlu nañ xam ne sëy bu baax na ndax fayli na ko loolu tàggu ca baayam yoon sant ko jërëjëf sëriñ bi yaakaar naa loolu leer na nañ kii dafay laaj moom ne commerçant bi wala yaxantukat bi nga xam ne léeg-léeg day def bu gisee ku soxla ku yittewoo ab faqir daal di jël dara ci alal ji daa ko koy sarax wala mu dimbalee ko léegi nag waaye ni muy doxale mooy day xaar saa natt asaka jotee rek da ciy génne yooyu mu daan saraxeeg yooyu mu daan dimbalee ñu day mel ni daal moom day xisaab asaka jëta fekk waxtoom jotagut wala boog lépp lu mu dimbalee nit rek bu asaka ji ñëwee da ko ciy génne waale ndax loolu dagan na wala dëgg loolu nag sëñ Abdou Khadre xam naa jar na faram fàccee ndax moom bu fekkee ne bi muy jox néew doole ji sarax la ci yéene sarax la moom ndax loola nekkul asaka te it ci mazhab Maalik dañuy tere génne asaka njëkk waxtoom ndax dañuy wax ne waragu la mi ngi mel ne julli bu waxtu wi jotagut boo jullee julli ko baaxut waragu la xanaa ñu dem ba waxtu wi jege lu tolloog weer wala lu gën a néew moom ci mazhab bi dañuy wax ne lu jege mbir dañ koy jàppee atteb loola comme daanaka mel ne accès gut waaye jege na lool day mel ne accès na foofu bu fa génne woon dara danañ ko nangu donte sax gënut waaye du tee mu baax kon waxtu woowu nit ki si nga daje ko am aajo nga yëkkati xam ne nag lii kat ci asaka la ba nga koy joxe mooy da ngay jàpp ne asaka ngay joxe da ngaa jiital asaka ji waxtoom jotagut waaye kii dafa aajowoo wala dafa loru moo tax naa ko ci jox su may génnee limaale ko ci loolu bokkut ak nga saraxe wala dimbulee waxtu asaka jot ngay këlkin diw sàngam joxoon naa ko nangam diw sàngam buñ la waxee ne la sa asaka ci nangam la nga ne kon mooyal ma ci nangam ma nangam ndax joxe na woon naa nangam ndax ba nga koy joxe asaka nga ci yéen bu dee waaw te fekk li teewoon asaka war la mutul weer wala ci la toll suba baax na bu ko ëppee ci masa bi baaxut ndax du dagan ñoom dañuy wax ne boobu asaka waragu la day mel ne nga bàyyi ba 11 heures nga daal di julli tisbaar lu julli ga nur lu jat bu tisbaar jotee tisbaar war la ba tey waaye bu jegee nag ci bu dee asaka moom ba tey dañ koy tere waaye bu jegee ñu jàppee ko atteb lu agsi ba noppi rawatina bu fekkee aajo ko waral ngay jox koo xam ne xëy na bu lii jàllee mën naa am doo ko gisaat te aajo woon na kon ñaar yu jar na ca bàyyi xel ndax jege na ak ndax bi mu koy génne asaka la yéene woon waaye bu yéenewul asaka moom donte lu mu jege même waxtu asaka jotoon mu jékki-jékki sarax nit ginnaaw ba ñu ne ko war ngaa génne asaka mu ne kon saraxoon naa diw dama ko cee génne déedéet daa bokk ci sartam bi nga koy génne nga yéene ko waaye sëñ bi dafa mel ne foofu it am na ci loo xam ne mën na cee leeralaale fii mooy am na ñoo xam dañ ko defee nii waaye dañuy def bu waxtu génne asaka jotee képp ku ñu waroon a dimbale wala képp ku ñu waroon a defal lu baax wala mbokk gu ñu waroon a jokk ci asaka ji daal lañ koy joxee loolu it xam naa mën naa waaw xam nga il faut faaw ñu bàyyi xel leen sëñ Abdou Khadre asaka alal la joo xam ne yow aji joxe ji moom ko ndimbal nag ak jokk mbokk sa alal nga koy defee bàyyi xel loolu bu fekkee da ngaa baaxoo dimbali nit nga xam ne da nga koo jàpp ci sa baax saa bu weer sàngam jotee diw sàngam sama mbokk wala sama wala dinaa ko dimbali loolu ndimbal la tudd bokkut ak nag asaka mi nga xam ne alal la joo xam ne yow mi koy joxe moomoo ko faaw ñu bàyyi xel loolu dëgg la nag nit ki buy joxe asaka wala buy saraxe mu jox ko mbokkam moo ëpp tiyaaba mu jox ko jàmbur ndax yonent bi salaam moo ko wax ne sadaqa la ak sila bu fekkee kon waxtu asaka jot na ay ñu bari di ñëw say mbokk ne ca wala ñu gën laa jege jox leen wàññiwu dara waaye nag bokkut ak nga aada woo dimbali nit ba asaka jot
nga xam ne fi ne boo ko joxee ma ngi lay sant ak gërëm te asaka waru su sant nit ndax ki nga koy jox moo ko moom moom ñaanal la war na waaw baax na mu ñaanal la am maa nag di la gërëm ak sant moom jaarul ci loolu sax bokk na ci li tax fuqahaa yi di wax ne li gën booy joxe asaka nga jaarale ko feneen jox ko imaam wala nga jox ko benn borom xam-xam boo xam ne moo la cay wuutu jox ko ñi ko yeyoo ngir mucc ci ñu lay tagg ngay gis sa bopp te ngistal googu ci am day daal di yàq sa jaamu yàlla kon loolu it war naa bàyyi xel waaye jàppee ko loo xam ni waa ji moom bi mu koy jox daa jàpp ne ndimbal la yow it loolu nga ko wax fekk ci biir asaka nga yéene ñaar yi bokkuñ moom seen xaaj moo tax xàmmee la lu am solo la tey di ni nga ko waxee léeg-léeg muy am waaw nga xam ne ñoom diw sàngam at mu jot mu dimbalee ma nangam fekk ndimbal lu asakaam la la jërëjëf laaj bi ci moom xam naa kii dafay laaj ne ndax daal juma sañ nañ cee tàggee ko faatu wala yéene ci ab xew-xew jërëjëf sëñ Baxari waa juma de bu dee tàgge gi dañ cee jublu fekk nit ñi toog koo dendal ne ko diw sàngam moo faatu waxtu sàngam lañ koy rob loolu dara nekku maanaam mën ngaa topp biir jàkka ji xalaqaat yi ñoo dem wax leen ndànk ne leen diw sàngam moo faatu ndax daa am wartee fi gunge ko yu war jullit ñi yow léegi leen dimbale ci ñu mën ko taxawee amaa nag taal rajo yi di wax ne diw sàngam daa faatu loolu lañ koy tere naka noonu yéene ci lu mën a doon ci yooyu it dañ koy tere allahuma loo xam ne lor ju matale lu mel ne ak lakk gu am ñu woo nit ñi ngir ñuy fay lakk gi waaye amaa ku réer la dara loolu mu islam waxoon na ne ku ngeen dégg muy yéene lu réer ci jàkk ji nee leen ko yàlla bu mu feeñ ku ngeen gis muy siiwal am jaayam ci jàkk ji nee leen ko yàlla na lambu day wane ne loolu jàkk tabaxuñ ko ngir yooyu kon bu ñuy tàggee it buñ taal rajo yi mën nañoo dugg ci jàkk ji nag wax ak nit ñi buñ taxaw ci bunt bi di ngàlle ko ci kaw waaye daal koo romb fekk leen mën ngaa sëgg day leen ne leen diw ko tafaatu waxtu sàngam lañ koy jullee waaw bu dee loolu moom jàppalante ci lu baax la ndax teewee rob bu julli xam ne aw yow ci nekk teewee jullee gi teewee denc gi waaw daa bokk ci àq yi jullit amel mbokkam bu woppee nga seete ko bu faatoo nga gunge ko jërëjëf sëriñ bi te xantal gi am na solo lool yaakaar naa it leer na ci ñi nga xam ne ñooy teewlu jotaay bi xam naa dafa mel ne liñ ñu séddee woon ci waxtu xaw naa jotee dama lay bàyyi nga tàggatoo rek boo defee ñu yëkkati jotaay bi ba suñu jotaay bi di ñëw incha allah. ok jërëjëf sëñ Abdul Xaadir maa ngi lay dellu di nuyu mbokk yi ànd ak ñun yëpp ñaan yàlla defal ñu dégg ak topp yàlla jariñ ñu ci lim ñu jàngal bañ may dafa ndigalam ndax li tax jotaay yi mat di bàyyi xel mooy diine kenn du ko làmbatu sëñ Abdul Xaadir yàlla daa bëgg defee leen nii li ngay def lu mu baax bu delluwut ci ab cës lay lu wér xanaa sa yëg-yëgi bopp wala sa gisinu bopp loolu bokkut ak diine moo tax lu mën a doon it nit di ko laaj ñu di ko tontu di lu am solo yàlla nu yàlla boole dimbali taxawu leen yéen itam liggéey bu am solo ngeen di liggéey ndax jariñ nit ñi la nit ñi bëgg nañ lu baax waaye dañ ko xamul kon ku leen ciy dimbale di leen fekk fañ nekk di leen jariñ yaa ngi def lu baax ñaan yàlla defal jàmm di siyaare ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu sëriñ bi xam naa kon laaj bi ñuy jiital tey mooy bu ñàkk ne mbokk mi dafa diglu woon émission bi nga xam ne moo doon wax ci wàllu mbërëk ak gësin muy laaju ci wàllu régal moom muy wax ne kii dafa am ñaari soxna ndax mën naa waxtaan ak ñoom ba juboo ci ne bu kenn ki di gis régal saa yu ne mu may ak ayam ki ci des ndax loolu dagan na wala dëgganut jërëjëf sëriñ Abdul Xaadir maye ak ay ci boppam day dagan na ci lislaam waaye ci coobare jigéen ji ndax ay jigéen ji moo ko moom wéré di du ko xañ ngantu lu mel noonu mu wax du ko xañ maanaam ki war a aye panaan bi bu wéré di woon nit fa la borom kër war a fanaan bu amoon ngant ba mu ni suta jaxasoo moom fa la war a fanaan waaye nag moom ak ayam su ko neexee maye ko kon su ko mayee ne ko su ma amee ngant mën ngaa dem ci ka ca des bu mu dagan waaye na fekk mu mayee ko ci coobareem kon daal lu moom la saa yu ne mën na ko mayee beneen laaj bi kii dafay laaj ne ndax booloo muy seq ci diggante ñaari way dencante ndax lislaam teg na ci ay teggin yoo xam ne war nañ ko cee sàmmanteel wala déet jërëjëf sëñ Abdul Xaadir lislaam moom lépp la addu lépp la tudd ay teggin jaxasoo góor a jigéen am na ay teggin yu lislaam di sant nit ki mu di ko bàyyi xel
ndax doon gi mu doon ab jullit bokk na ci teggin yi ci jiitu mooy ne yéene ci jaxasoo gi yéene ci daf ndigalu yàlla ndax suñu borom moo digle ñu ànd njaboot di ci sosoo ngir nit ñi di yokk loolu jublu suñu borom moo tax na bunt boobu yi jaarle ko ci loolu yéene bi bu mu yéene mooy soppi loolu ak jaamu yàlla ndax su ci yéene loolu rek mu nekk jaamu yàlla aada dana soppile ku nekk ibada ndax yéene ju ci nit ki yéene bi ci des it l'islam bokk na ci tegginam ñaari ñooñu sant nañ leen ñuy set maanaam ñuy set ba noppi ànd ak xet gu neex loolu bokk na ci teggin yi ku ci jaxasoo ak waa këram mu set waaye nag am xet gu neex bokk na ci teggin yi it bala ñoo jaxasoo ñuy waxtaan maanaam buñ ko tàmbulee rek jonjoo rek ki saasa waaye kaf ak waxtaan di ko jiitu di ñuy tudde mudaaba loolu sax na ci sunna bi ci desit ñaan wala ñoo jaxasoo na ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saa bu jullit di jaxasoo soxna wax bismillah allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana wax maa ngi tàmbali ci tur yàlla wax ya sama borom yàlla nag ñu musal ci saytaane lépp loo ñu wërsëgal yàlla nañ ci musal saytaane neen loolu ku ko wax laata mu jaxasoo soxnaam bu yàlla dogalee doom juddu ca doom soosu ca jaxasoo googu saytaane du ko mën a lor kon ñaan googu bokk na ci teggi yi nga xam ne bëgg na nit ki di ko ñaan bi ci des it mu tënku ci melokaanu yi lislaam santaane jaxasoo ci kanam la nit ki jaxasoo ak soxnaam anam gu mën a jaare nag te mu doon ci kanam lislaam du ko tërewu nisaakum xarsun lakum faatu xarsakum wa anna shi'tum ji loolu la ko borom xuy tekkee waaye daal na doon ci barab bi nga xam ne fi lañ yaakaare doom di fa sosoo foofu la ñuy jaxasoo anam gu muy jaare ba defa nag lislaam sañ na ko waaye na doon foofu loolu ci teggi ni mata bàyyi xel la bi ci desit ku ci jaxasoo kenn ki ba aajom matit bu mu bàyyi te ka ci des aajom matut maanaam bu dee góor gi moo dem ba aajom mat te yëg na ne soxna si aajom matagut it bu mu daal tey génn wu itam maanaam kenn koy daal ci teggeen islam bokk na ci na bàyyi xel morom ma ci fexe ba aajom mat ñu door a bàyyi lañ doon def bokk na ci teggeen itam li xew seen biir ci lu ñuy seq buñ ko kenn gën di ko nettali saa bu nit ak soxnaam nekkee ci néeg seq la ñuy seq ak lañ aaju lépp di ca génn di nettali dara dafa xaram ci lislaam te génn lislaam nanguwut nit ki di seq ak soxnaam ba noppi génn di ko nettali yonentu islaam noonu bokk na ci yées ci nit ñi wàcc waay yowmal xiyaam waa joo xam ne day seq ak soxnaam seq ak moom mu génn di ko nettali kon loolu jar na bàyyi xel ak lu mën a xew yooyu lu ñuy waxtaane bi ci des it nañuy suturu maanaam faaw wut dara mu muur leen bokk na ci teggeen islam saa bu jaxasoo amee it ci guddi gi benn yoon ñu bëgg a jaxasoo waat dañuy sant góor gi na jàpp moom la ñuy wax ne dem wanag tuur ndox du ko toj ndax jàppul ngir loolu jàpp moom mel noonu ci teggeen yi la bokk buñ teel a sangu it bokk na ci li gën suñ ko may def bala ñoo tëdd nelaw ñu sangu bu dul loolu it ñu teel a yeewu fajar balaa waxtu weeraw ñu sangu mën a julli ci waxtu muxtaar loolu daal sëñ Abdou Khadir lenn la ci teggi ni jaxasoo yëpp solo kon mooy nañ yéene xam ne ak jaamu yàlla la ñuy def bañ ci jàpp rek bànneex ak jàpp ne foofu la yem déedéet ndigalu yàlla moo leen sant ñu ànd te it ànd gi buñ ko defee na mu waree dañ ciy am tuyaaba loolu xadis bi waxoon ne bu ko laajee ne ko ndax nit ki day dem ci soxnaam am ci tuyaaba mu ne ko ndax bu demoon ci jàmbur du am bàkkaar mu ne ko axakay mu ne ko no ko noonu kon li nga war def boo ko defee fi nga ko war def te yéene ci lu baax yu baax dañ ko am tuyaaba am ci la nga bëggoon itam jërëjëf yaakaar naa teggin yi bari na lool waaye liñ ci wax yëpp waxuma la dara bu ñu koy xool ci lislaam rek waaye bu ñu koy xool ci ak ñite rek ak it lu yenu maanaa da ngay gis ne xel nangu na ko bu baax a baax ci ni ko lislaam tërale am na beneen laaj bu aju ci wàllu googu kii day laaj ne ndax jumtukaay yu bees yi lu mel ne yenn garab yeeg yenn médicament yeeg yu mel noonu ndax nit mën na koo jëfandikoo ngir gën a yàggal ak diggante bi mu booloo ak soxnaam. waaw bu fekkee ne daa jàpp ne daa wéradi goo xam ne diir bi mu koy def daal daa gàtt ba ëpp te jàpp ne aajo mënu ca faju wéradi da sañ ko faj
waaye nag liñ koy fajee dañ ciy bàyyi xel ñaar bu mu doon loo xam ne jëfandiku ko daa araam maanaam bu dee masalan madda boo xam ne sobe la du ko sañ jëfandikoo lu ñuy naan kenn sobe kenn du ko fajoo yonente Yàlla Muhammad sallam nee na defut seen saafara ci lu mu araamal ci yéen ñaareel ba bu mu doon luy lore maanaam bu mu doon loo xam ne nag lii kat nit ki bu ko defee dana am kàttan nangam waaye nag baaxut ci wér gu yaram lislaam laa darara wala dirar kon bu ci loolu amut liñ ko defee doonut lu ñuy tere ku jëfandikoo nit ki sañ na ko jërëjëf ndax day mel ne xeetu wéradi la man si na ko fajoo waaye li ñuy fajoo nag na dëppoo gi ni lislaam santaane ñu fajoo li ñu fajoo na laab ba noppi it na bañ a am lor waaw mbokk mi moom dafay laaj ne ndax ab jullit sañ naa jënd marchandise yi nga xam ne douane yi ñoo koy nangu ci nit ñi ba noppi di ko jaayaat yaakaar naa loolu it luy am Sénégal la comme lu mel ne xeeti oto yi rim yi ñu nangoo ko yu mel noonu da ngay gis ne douane bu ko nangoo day organiser benn bis boo xam ne day ñëw bu ñëwee da koy exposé ci kanamu nit ñi am ñoo ku fay prix bi ko gënal mu jaay la ko ñiñ ko jaayaat nag ndax mën nañ koo jaayewaat wala déet waaw xam nga daa mel ne ci wàllu googu dañuy wax ne douane bu fekkee ne lu tegu ci yoon la lor la dañoo samp loo xam ne ngir aar réew mi aar seeni koom-koom ba tax ñu ne lii bu kenn def koo def kat dinañ la daan wala nga indi fi loo xam ne dañu lii ku fi indi dañ koy war a fay nàngam suñ ko téyee diir sàngam fayoo ko Cees danañ ko jaay nga xam ne yow xam nga ne lu waayuñ tër la nga xam loola ba noppi xëtt ko day mel ne ñoom bu baax buñ koy jaayee ci yoon lañ ko jaay souvent nag génn ko dara nekk ci amma bu doonee loo xam ne nag noggutu la ëpp doole la bëgg a jaay doole nit ñi la wala bëgg a favoriser ñenn ñi ci des ñu xañ leen su boobaa nag loola alali jàmbur la kenn waru ko jënd ndax ki ko nangu ko ci yoon ci misaal léeg-léeg ñu ne marchandise sangam dañ koy tere ci dëkk bi ndax lan day marchandise moo xam ne baaxul ay nit di ko faroon di ko fi dugal kooku yoon sañ na ko jàpp nangu su ko nangoo sañ na ko jaay ndax ñi ko def teguñ ko ci yoon boobaa ko jënd ci niñ ko baaxoo jënd lu baax nga jënd am naa loo xam ne nag dañoo am ku ne fii yor ko ñu bëgg koo dimbale tax ñu ne bëgg fi kenn andi te nit ñi mën ko am feneen ci lu gën a yomb te duñ lor koom-koom réew mi nga xam ne lor néew ci waaye te njëriñam ci subaa nag ku lijjante bi dugal ko fi sañ nga ko bi ci desit ku ko nangu alal jàmbur ko nangu alal jàmbur yooyu nag kuñ ko jaay nga xam ne alal jàmbur la jënd ko yaa ngi dimbalante ci bàkkaar kon faaw ñu xàmmee ñaar yooyu ndax li duwaan nangu tegu ci yoon la ay luwaa yu leer la yoo xam ne lor réew mi ci ne ba tax ñu tere ko su boobaa buñ ko jaayee sañ ko bu ci yooyu nekkoon nag sañ kon faaw ñu bàyyi xel ñaar yooyu sëñ Abdou Khadir. ok jërëjëf beneen laaj bi yaakaar naa xaw naa jege laaj boobu jaar la kii dafay laaj ne ndax nit ab jullit sañ naa woteel président boo xam ne leer na ko ne loi yi mu teg day wuute ak àttee lislaam waaw bu fekkee ne daa am ñaar ñuy xëccoo kenn ki moom fas yéenee taxawal lislaam bu mat sëkk ak koo xam daa wax fee moom taxawalul lislaam su boobaa moom ku ànd ak kii xeex lislaam yaa ngi jàppalante ci bàkkaar amaa bu ñëpp bokkee yoon wi du ñàkk ca tane man naa am ñoom ñëpp ñooy atte ci luwaay yi adduna yi dëpp wut ak charia waaye am na ci koo xam ne xëy na moo gën a rafet yéene waaye man naa am buñ ko jàppalee yii fi nekk nii da ko fee fekk waaye am na yéene tere ko su boobaa day mel ne axafu dararayn irtikab axafu dararayn qaida buñ xam la ci charia kon day mel ne duñ wax ne saabu nit ki dee tërluwaay yu baaxul rek kenn waru ko wateel waaye moom ñi fi bokkal seq kon saa bu ñuy wate cim réew bu fa ku baax ak ku bon nekkee ku baax ka lañ war a àndal ku fa bàyyi ku baax ka wateel ku bon ka yaa ngi dimbalal ci bàkkaar bu fa ñaar ñu bon nekkee nag am na ku gën a bon nañ tànn ki tane ndax ñaar maanaam nga tànn ko wala nga seetaan ndax boo seetaanee it mu jàll la muy def doo ci mën dara boo liggéey te ñaaree bu fekkee nit ñi dañ koy jàppale rawatina bu ñu jàppale bu dee boroomi mbooloo borom doole mën nañ koy jàppale ci kaw yu sar nangam ji neexuñu fi boo dikkee dañ ci taxaw suba loolu ñu ngi jàppalante ci dox ndànk jëm ci lu baax ndax yu safaan yi fi nekk yëpp kat diine yi ñëwuñ xëy dindi ko benn yoon mooy dañ koy def bi tadrij di tere ndànk-ndànk kon ci buntu boobu man si jaar ba tere lañu war a tere kon lu ñu wax rek ne saa boo wateelee koo xam ne teg na fi lu waayu baaxul def nga lu bon waaye moom ñam dool xëccool moo ñoom ko tane bu fekkee gisoon ne moo fi tane te it jàpp nga ne mën ngaa jaar ci moom ba am li nga bëgg su boo jàppale ko ci buntu boobu lu baax lay doon
jërëjëf kon daal saa yu ne dañuy xool ki fi gën buñ ko amul ñu xool ki fi tane rek fi tane incha allah. waaw mbokk mi moom dafay laaj ne dafa dégg ñu naan jigéen kàddoom awra la léegi mu ne kon lan mooy àtteeb jigéen ñi nga xam ne dañuy bokk ci concours général yeeg concours alxuraan yi am ci biir réew mi ak bitim réew ba noppi di yëkkati seen kàddu. laaj bu am solo la sëñ Abdou Khadir te tasaaroo na waaye nag dëgg la ci masab Mali bi ñu nekk moom jigéen di yëkkati kàddoom di ko neexal dañ koy tere. wax nañ ne sëñ Abdou Khadir Mbacke radiyallahu anhu mas naa wax lu mel noonu ku doon yëkkati di jàng mu noppiloo ko daan ne bu daganoon ñu nodd loolu ndax ñoo dàq baat ñoo gën a neex baat kon day mel ne yu mel noonu bu dee rawatina koo xam ne baaleex la àgg foo xam ne mën naa jeqi bànneex ndax bàyyi xel sëñ Abdou Khadir nit ñi moom yëpp la ci lañu ni ci jariñoo noonu lañ ci loroo yenn borom xooy wax daal nga xam ne ñu mel noonu lu tane woon ndax bokk ci mel noonu ngir encouragé leen nag xemmem loo nit ñi alxuraan baax na waaye bu fekkonte ne ñoom bu ñuy tari alxuraan duñ ko neexal dañ koy tari rek niñ baaxoo waxee du tee danañ jàng-njàng ni mu ware suba mooy gën a woyof ñu di ko neexal goo xam ne day mel ne bu loolu daganee rek ñu yëkkati leneen di ko jàng day daal dagan te day mel ne moom liñ xam mooy duñu nodd bu ñuy julli duñ bérél fu ay góor nekk xëy na kon bu fekkonte dañ leen di ber ñu nekk seen musaabaxa bopp ay jigéen di leen saytu wala seeni maxaarim boobaa fañ ne keneen néew fa kenn ku jël kii ba déglu ko yow yaa def loolu yoon waaye ñoom fañ ko doon dafee ñoom dong ñoo fa ne su waaye dara nekk am maa ne ci biir góor ñi moom loolu mu jàpp naa lu ma ta bàyyi xel la donte tasaaroo na ba bari njariñ yu baree nga ci ndax xamem lu alxuraan nga ci waaye nag lu mën a xew it di bàyyi xel li diine di tëral baax na kon fexewoon ba wutal leen seen concours yi bopp ña koy saytu it doon ñoom ay jigéen ni ñoom wala buñ dee góor ñu doon ay maxaarim ci ñoom nga xam ne boobaa ñoom dégg seen i kàddu duñ ko bañ boobaa dana baax te it jàpp na lu mën a nekk la ndax ni mu amee ay jàmbaar ci jàng alxuraan góor noonu la amee ci jigéen kon war nañ leen mën a defal seen i concours yi bopp ñu ci am ay ndam di leen gën a xemmem alxuraan di leen joxe neexal waaye nag di ko yëkkati di ko neexal ci kanam góor gi moom jar na tey moom yaakaar naa sëñ bi xam naa fu mel noonu sax mën nañ cee dugalaale lu mel ni xasiida yeeg rajas yeeg kuréel yeeg sikar yeeg yooyu yëpp waaw ndax fi ne saa boo ko nangoo rek da nga war a nangu yee waaw ndax so réewuñ kon ki yëkkati xasiida ngir ne day jaamu yàlla wala day zikar tudd yàlla dañu day bokkaate bu baax sax nag lu tey nga nodd loolu leen su boobaa te xam nañ ni ci sariya kenn du leen def loolu te kàddu googu la ñuy sàmm kon jàpp na lu mat a bàyyi xel la wante lu siiw la lu tasaaroo na waaye mën naa bàyyi xel bu baax a baax tey li nga wax ne lu mel noonu organiser ko fexe ba ay jigéen rek di fa teew wala koo xam ne seen maxaram la am na ci solo ndax dafa mel ne bu ñuy nettali jaar-jaari sëñ bi danañ ci wax lu mel noonu dañuy wax ne waa këram daanañ kuréel waaye ci seen keesu bopp koo xam ne moom rek moo leen daan dégg moo leen daan répéteel jàpp naa ne mën na gën a soññaat nit ñi bu baax a baax daal surtout ñi nga xam ne dañoo jug mu bees bëgg lu baax ba tax ñuy xeer bay def loo xam ne it day wuuteeg li lislaam santaane waaye day wuteeg bëgg-bëggu sëñ bi rawatina fii ci biir dëkk bi ak fépp foo xam ne murid yi dañ fa nekk waaw am solo la ndax loolu mu wax gër na ne sëriñ bi daan na leen dugal ci roq wax leen nuñ koy yëkkatee waaye ne leen ñoom dong ñoo koy dégg ndax tudd yàlla la niñ ko sant ñëpp waaye ñoom nag daa am nuñ leen sant tudd yàlla ndax ku ci beru di julli wala nga ne ci sa biir njaboot da ngay wax ci kaw bérél gi ñu leen tere mooy buñ nekkee fu keneen dégg la kon loolu comme ginnaaw julli mooy jaamu yàlla gën a màgg ci jaamu yàlla yi lañ ci jàng ci alxuraan kon fa la gën a jaadoo foofa dañ leen tere ñu béral fa kon nag mel na ne béral feneen it di ko neexal ci anam neexal moom ñaar yi mën naa am bàyyi neexal bi wala boog ñu ber leen te ber leen mu gën a jàppandi te it mën nañ ca am lu ñu soxla lépp ndax mën nañoo fexe ba ñu am munafasa sharifa boo xam ne ñi jàmbaare ci wàllu googu ñoo leen di saytu wala seen i maxaarim saytu leen neexal yi jox ñu di ko joxe góor ñi am seen yos jigéen am seen yos subaa nag ki jël ab kaset bu xam ne jigéen a ci jàng di ko déglu moom moo def lu ñuy tere ndax kenn néewu ko dem nga déglu ji ñaar yu bokkuñ wala ñoom seen i moroomi jigéen mën nañ ko jël di ko déglu jële si noonu ok jërëjëf mbokk mi moom dafay laaj ne nee na koo xam ne day dund ci barab boo xam ne day mel ni daal ni Touba bindoo noonu la bindoo nga xam ne day bari ay juma yoo xam ne dañ fay joxee julli ay juma
far yàlla dogal jumaa ji ko gën a jege bi muy waaj bay génn fekk ñu julli ba noppi ndax mën na koo jéggi dem ci beneen jumaa joo xam ne mën na faa joxe ajuma gi. waaw bu ko leeree ne dem foofa machaqa nekku ci te it bu fa demee dana fekk julli ga kooku ajjuma ko war ba tey kañ la ko ajjumay wàcc julli nañ ba noppi te amul feneen fu mu julli ajjuma kooku muy dooru julli tisbaar waaye day mel ne comme ay jumaa ngi fi ngir aajo ndax jumaa yu bari bu ko aajo waralee dagan na waaw te ñu bare yu mel ni nga xamee xam nañ ne ni muy bari na ci yoo xam ne fu ci nekk bu ajjuma day fees dell ba ci biti kon day mel ne aajo la su boobaa nag nga jógee fii mën a dem feneen fi ci dudu machaqa bu metti boo xam ne da nga ciy loru bu fii jullee da nga war dem fa ca des bu la leeral nag ne ñoo jullee ndoo boo jógee fii wala boog bala nga àgg fekk ñu julli ñu noppi subaa nag am nga ngàntul ndax ajjuma kenn du ko julli yow kenn boobaa da nga julli tisbaar waaye doone rek sama jumaa julli na kon naa julli tisbaar te xam ne am na yeneen jumaa yu loo soriwut te boo fa demee mën a julli ajjuma kon nag nga xam ne ajjuma la war ba léegi jërëjëf ñaari laaj yi yaakaar naa mën nañ koo boole muy benn laaj kenn ki dafay laaj ne moom daa dégg jumaa ji sone rek fu mel ne Touba ak yenn barab yi nga xam ne dañuy sone toog ab diir fukki minutes soog a noddu daa dégg ñu sone rek ndax boobaa sañ naa julli avant ñuy noddu keneen ki di wax ne moom dafa baaxoo naafila ci guddi gi ab lim lu mel ne fukki rakka léegi ndax sañ naa naafila moom it avant ñuy noddu gee waaw xam nga julli gën a sone ci boppam nag sëñ Abdou Khayr lu moo tax xool la dëgg-dëgg sone mooy lan daa mel ne saaro na fi waaye liñ baaxoo xamle waxtu tabbi julli mooy nodd buñ delloo ci saanul islaam yu mel noonu am na ñu ko gaaraloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere ko kon day mel ne li baaxoo xamle waxtu julli moom mooy nodd bi ci des it liñ baaxoo def xam fi mooy ne jamono yi ñu sone moom waxtu tabbegul dañuy wax ne bu waxtu desee nangami minute la ñuy sone ngir wan nit ñi ne leen waxtu wi jege na day mel ne loolu la ñuy wax saa boo jullee te waxtu jotut julli ko baaxut moom kon kooku wartu na julli ne nag bañ noddu mbaa boog mu xam ne waxtu jot na ndax noddu gi moom day xam ne waxtu jot na rek léeg-léeg nga gis jàkka joo xam ne waxtu day jot lu yàgg duñ noddu léeg-léeg nit juum noddu te waxtu yu jotut luñ ci mën a doon nit ki liñ ko sant mooy buy julli ne waxtu jot day mel ne li war doon yittee ku ne daal mooy nga jéem a xam te léegi yomb na bis bu yàlla sax ay mbokk jullit yu bari ñi ngi tasaare waxtu julli yi bisu set ñu wan la ne tey tisbaar takkusaan timis gee su bu ci nekk waxtu sàngam la bala nga julli xoolal loolu su waxtu jotee moom buñ noddee buñ noddee mën ngaa julli donte li gën mooy nga dem ci jàkk ji nag ànd ak waa jàkk ji waaye faw waxtu jot kon su waxtu jotul kenn du julli te sone niñ koy waxee fii waxtu jotugul fenn rek la ñuy sone waxtu jot fenn mooy koor moom waxtu wu ñuy sone waxtu nodd la ci dëgg-dëgg nodd lañ fa waroon def nit ñi xam ne julli jot na dog jot na julli jot na bu ko defee ki wóorutoon te am ngànt te mën a bëgg a julli mën a julli am maa naafila bu fekkee naafila guddi la nag liñ ci taam mooy mu nekk ginnaaw gee kon diggante mi se gee li ñuy tuddee julli guddi moom jubluñ ci waxtu ko faaw dañuy gee day jot nga door a ñu door di wax yi dina julli guddi moo ko tarawee yi ñu wax yëpp ginnaaw gee lañ koy def kon seen moxtaar mooy ginnaaw gee ju wér ba fajar kon day mel ni ku bëgg naafila guddi moom bul julli diggante timis ak gee foofu du waxtoo mën nga wax def seen naafila nag muy naafila yu topp ginnaaw timis waaye bu fekkee da ngaa bëgg a def julli guddi moom na doon ginnaaw boo jullee gee te gee ji nekk gee ju wér nga xam ne julli nga ko ci moxtaaram dañ lay wax sax ne la bu boo waxtu yi boole dagan mu doon taw timis ak gee ñu boole ko ci jàkk ji kenn du naafila ay saxaabata yëpp te demoo bëggee jot ndax dañoo jiital booba gee te waxtu jotagul faaw da ngay nekk ba waxtu jot nga door def ndax muxtaarum naafila yooyu geele yi lay tàmbali ok jërëjëf sëriñ bi xam naa kon laaj bi ñu mujj rek mooy moom laaj la boo xam ne dafay root léegi kii moom dafay wax ne day faral di julli tusbaar wala gee muy julli ñeenti rakk waaye daal day seetlu ne ñaari rakk yu mujj yi nga xam ne faatiha rek lañ santaane ko ci jàng léeg-léeg da ci teg aw saar te du ko yëg waaye saa yu demee ba yëg ne teg na ci saar rek ba yëg ne dafa juum day gaaw daal di rukoom muy laaj nag boobaa nu muy def ndax day sujjoot ak nu muy doxale daal waaw xam nga li ñuy wax ñaar rakka yu mujj moom dolli aw saar warut ci faatiha rek lañ ci jàng waaye ku cokkoonu saar dara warul xeetu zikar la donte moo ko tey defut lu gën waaye dara warul ko kon bu jëmee def ko dara warul ko saa yu fàttali koo ne mi ngi yokk it
comme ko fàttali ko lëg day taxaw taxaw. waaye nag lam jot def moom dañ koy jéggal foofu dara waru ci. ok jërëjëf sëriñ bi xam naa dafay mel ne waxtu wi ñu seddoon fi ne cate na te laaj yi xam naa des na lu bari waaye incha allah danañ ko toppandi ci yeneen jotaay yi ñëw bu ko defee ñi nga xam ne jàlle woon nañ seen laaj danañ fexe bañ tontu ko ñi nga xam ne seen laaj jot a jàll buñ jaaree ci numéro yi nga xam ne moom lañ njëkkoon a wax dana jàll incha allah te numéro yi mooy 77 531 91 98 ak 77 578 57 66 xam naa kon sëriñ bi dañ lay jox nga daal di tàggatoo bu ko defee ñu daal di yëkkati jotaay bi ba beneen yoon incha allah. jërëjëf sëñ Abdou Khadre ñu ngi lay dellu di la nuyu di la jaajëfal am na solo lool ci jotaay bi ñaan suñu borom def ci barke. defal ñu dégg ak topp. di siyaare mbokk ñëw topp ñëpp di leen ñaanal jàmm àddina ak àllaaxira di sàkku ñaanal ñu ko. di ndokkeel mbokki daayira bi yëpp ci taxawaay yu rafet yi ni mu ko waxee woon. ñaan suñu borom gën leen a dooleel gën leen a dimbale. di nuyu sëñ Abdou Lahad ak mbokk yëpp ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi sëñ Abdou Khadre. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax ci turu daayira bi ci turu sëriñ Abdou Lahad Bousso mi nga xam ne mu daan taxawee jotaay bi waaye ci turu mbokk yi nga xam ne ñoom la ko daan àndal saa yu ne ñu nekk ci wàllu xarale gi te sëriñ Abdou Khadre Bousso jiite ko ak sëriñ Mohamed Ngom waaye di sant it mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi doon teewlu ci jotaay bi ak fu ñu mën di teewloo rawatina ñi nga xam ne ñooy topp jumtukaayu xarale bi nga xam ne mooy jumtukaayu daayira bi nga xam ne mooy fésal bépp xew-xew bu aju ci wàllu jumaa ji wala muy aju ci wàllu diine te muy jaar ci télé jumaa ji te mooy MK TV kon képp koo xam ne mi ngi topp site bi di topp télé bi ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di leen taaxirlu incha allah ci yeneen laaj waaye di leen xaarit ci yeneen jotaay incha allah di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waj'alhu maskana xurujin min dulam linnuuri wakfi anhu kulla man dalam